ياخي شيخ سعد بنينا بي بات كنرت تخي دوكو واخ لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله ياخنا شيخ سعد بو ورنا بيرنا غور يالا يي تخي با يالا تاكلن اي غرات لا اله الا الله لا وي لا اله الا الله ياخنا شيخ سعد بنينا بات بي غي جند يالا ديلاكو جاي با غا ايغ تي موم موي لا اله الا الله من خالا فقولك فا bi marchandise dal mom la yalla lay diko jaay ñi nga xamanteni ñoo bëgg egg ci yalla mu leen koy jaay abdou bi fi la xilat la bo ñu neena boko jappé séram sét boko jappé soxol sét boko jappé ci ruh sét man lam yakul ila siwa yu rabba man cheikh na cheikh sat bu neena li lay mëna défar nga egg ci yalla légui moy la ilaha illa allah suma salatu wa salamu ba'da za يا رجال الهمم وصية كالدرال المنتظم على الذي كفى به كل الأذى وتترك الطعام للنساء والنوم للصبيان والإيماء هذا وإني أسأل الله الأجر مشهود النكاح للبهائم واللهو عيد لذو الجرائم رسول ربنا عليه خير الأمان ما مشيخ أياني بو بقي أقتي على جاب لا إله إلا الله أدانا مكمك ذكر الخدير يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم وخاشنا علي أحمد الكريم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم وبالوسيلة أدعانا ذكره من جانت بابا من جانت لمن لا إله إلا الله وبالدعاء قد أتانا الأمر من قالها ثلاثة في كل يوم محد ذنوبه ولا عد النجوم وها أنا منتصل للأمر شيخ سعد بنينا بوكو خيني تيون يلا جيجل سيباكا وصائر بشاء خير البدر شيخ سعد بنينا بوكو خيب بني يون يلا جيجل 7000 بكا وسيلة قرآن والأسماء من قالها تعظمة تكفر 7000 من الكبائر وسيلة قرآن والأسماء شيخ سعد بنينا خول دي تلم دي تلم دي تلم والفضل والكرام والأداء شيخنا شيخ سعد بنينا لكل فرد بمسد مو لا إله إلا الله محمد خير الأنام تعظم أن تكفر 7000 وسيلتي محمد خير الأنام 7000 من الكبائر والقلب فيه زبرة لا تنجري وصحبه خذب الكرام لا تنجري إلا بذكر الله بصوت العالي وسيلة الملائك المخربون ما مشيح يعني بو بقي جبك صبرم جاب الله إلا فكلهم أمان إن آت المنون مريد الشيخ فاذا بما يريد فإن مريدهم فترشدوا يا ربي فتنرشدوا بربي وإذ ربي تنال سعادة من ذاك إذ لا يلوذ بسعد وشاي كل مرسلين وعاقبين من شيخ سعد صالحين كبكم ومسدفر لا إله إلا الله قدم ليس له ابتداء وببقاء ما له انقلاب شيخ قلة لا إله إلا الله وبثور ما له خفاء شيخ هيرم نمان لا إله إلا الله وبخفاء ما له انقلاب ودبر شيخ باتسار لا إله إلا الله وبآلاء الكريم ذي الكرم شيخ يوب المختار لا إله إلا الله شود شود ذي البقاء والخدم أجوم بش لا إله إلا الله يا ذاتك وبصفاتك من جاك لا إله إلا الله تدم القدرة والآيات مولا بشي ألفان جربك لا إله إلا الله الصبات الصبات ربوبية مولا بشي ألفان جنب المتعب وبمعاني قدرة الخيول مولا بشي أندوس ممشي أنا شيخ سعد وبمعاني ذكر والأسماء مولا بشي كرم خسر ممشي أنا شيخ سعد وبمعاني ذكر والأسماء مولا بشي ألفان جلت ممشي أنا شيخ سعد شكرا لكم سعد الإلهي يا الله وسعد الورى ساسو من دفي وساد سودي ساسو ساسي لأهل الأمام من دفي وساد خديم لأهل المرى بمن الكريم يا من فاج آي لنيل المرى سقيد الخريخة كنك تجيجك باك في بحر الذنوب دي تفي في لخزات العين كيف تخبي قال بالكم بحر الكرم تجيجك ترانغا لا طبيب ونيو الدكتور لأهل سقا فكيبري فأنت طبيب مبايو شيخنا لكل سقام يا شيخ بيبو فيبر من ريا مجير ملايك راكتي يوم يجار بي فأنت إذا كان إليك الخدام لا يلاك تقنا وجون رميم يا تاو قوامي يا تاو أمين تبوخ من تنفو مدال غير سيق وعندو تقدن وبرغين يشم وإذ الأذيذ يا برمك كتن وأصل الأذيذ يا وذكر شيء يا برمك أسكن ونرخو شبام يا برم فما من مخيذ أنا كان موني دملي ينادي بخال أنا كان موني دملي
dimbali ci aran wasi ci ko di wala becc na aran zulam ci la bulak lu fagn makanin fu meuna don fi kulli khi ne ko lu tu meuna don fi anin fi arshi mo xam nga nek sa kaw wa farsin wasam ya ra ka khariban dina la gis nga ge ko ko khabil al wari ko la meu cheikh na ko bayil al khisab ala muy wegn fu ashirin yutam nga ram ko dimbali ko sirnu khuta deug sirnu khuta sirul wujudi la cheikh na cheikh sad bu don ci mamam sayyidina muhammad لما تعلقت إرادة خلق الله تعالى بإيجاد خلقه أبرز الحق حتى المحمدية من أنواره طمب بابو nga xamni yalla mom la defal sayidina muhammad le cheikh na cheikh sad bu donu ci sayidina muhammad motax cheikh sidil khair niko wa min sirr nuqta sirr allazi a'tak al ilah jazil n'am aqam ma zal kawn wa min ka sama cheikh sidil khair neena cheikh na cheikh sad bu aqama taxawna zal kawn adina wa min kastama ci yow lay dox daadu fil kawni wa min kantasa cheikh sidil khair xol na serignam ba cheikh na cheikh sad bu niko wasdaade mi ngi dox di yokku zel kawni adina wa min kantasam ta ci yow la yam fa min kasuduru sharril aqlam pap yalla ñu yalla fayal cheikh na cheikh sad bu ce serignu serign cheikh ayya suñu serign cheikh na cheikh sad bu serignu wa nim jat tv ak nuru sirat tv cheikh na cheikh sad bu serignu kep ku bëgg baax at khadiria tv cheikh na cheikh sad bu serignu kep ku bëgg baax fi ni mu genné adina ken taxaluko fi la genné adina ñu pousse deram sul ko fi li nak mom yanasu an al khabra khalafa neysan cheikh na cheikh sad bu l'espoir de l'espérance fa khul la ilaha illa la sadu ebihi el espoir même de tout espoir ya nasu innal qabla khalafa man cheikh na cheikh sad bu possède la quintessence de la science des sciences et même la science en est conscient qul la ilaha illa la être disciple de cheikh na cheikh sad bu est un synonyme de bonheur parfait ya nasu innal qabla khalafa dama ni bo beugé stress djugé ci yow da ngay djibul ci cheikh na cheikh sad la ilaha illa allah ana xamone ko xamul gor gui borom nim zatat salihin do xam becc ya nasu annal khabr khalafa lahi man lam ya'rifuhu la ya'rifu al farha qul la ilaha illa allah mo ki nga xam da judd di jamu yalla mag di jamu yalla dem bay genn adina di jamu yalla ya nasu annal khabr khalafa dama ni mamu cheikh abdul aziz moy ki judd di jamu yalla mag di jamu yalla dem bay genn adina di jamu yalla qul la ilaha illa la ki mo tolo di wax li kenen ku fi tolo tal nga lenen waye mom mo fi tolo nan la ilaha illa allah dama ni fi cheikh na cheikh sad bu tolo di wax li kenen ku fa tolo tal nga lenen waye mo fa tolo nan la ilaha illa allah nasu anal khabra khalafa mo ni won wa kullu man dufina far sa qaini min qabrina faghfir dhanbahu fi qul ya nafsu fa qul la ilaha illa allah dundu mom cheikh na cheikh sad bu 69 ans dem bal genn adina atal khaba khulafa o ko tam na di wax la ilaha illa allah ci adina ma nga yedd bakanam fa khul la ilaha illa allah nan ko yow bakkan bamela ngi ngan beug ma lek wax la ilaha illa allah ya dal dai anni bima siwa o mam ci ayya neena yow adina bakkan bul nam lenen bul beug lenen fa khul la ilaha illa allah dapal la ilaha illa allah ta saxal ci la ilaha illa allah rabbul karim malana siwa ni ko yow cheikh na cheikh sad bu kan moy la ilaha illa allah qul la ilaha illa allah mun yuhitu bil ayn wa laysa yudraku bil ayn wa taqsiru anhu asluku ila la tul ilahi min shawti al alim huwa al karim wal rahim wal abad ila la tul ilahi bi shawti al alim wa huwa al qarib wal latif was sama asala subhanahu min fadli nyanna yo yalla yalla ko jul ci mom salatu ala imam rusli ay julem ci yalla do ci sayyidina muhammad Muhammadu shafi'una fil mahshar wa Muhammad mi nga xamni mo ñi ram wa ali wa sahbi wa lazari moy ram setem yek ñoñ yi wa ba'du inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna wi ma ngi lakku ci ginaaw yalla in sharri ma jannaytu fil milay ngir yawm al khiyam lu am nga jéggel ma arshu an yarhamani fil akhirah ci sad bu neena yalla yalla nga ma jéggel ta akunu kha'izan ma ba'akhira bu mu meuna nek ci tara sabri ma ni ya gharib al faraji ci sad bu neena yalla nga deggal sama ngëm ya man akhata ilmu bi tasraji yo mi nga
xamne sank lañ bi dox guddi ya xam ni muy doxé wabil yaqin sabitan iman cheikh sat bu ne na yow yalla yalla nga wëral sama ngëm bi haqisatika wabil qurani alquran ji numu doone deug sa jëm ji doono la doone deug rabbana li jussati cheikh sat bu ne na buñ ma soulé bul soppi sama yar rakhat li ruhiya wa nikhwati yeen suñuy sak ngeen media khadri suñuy sak ngeen ndax ñun amuñu kudul cheikh na cheikh sat te yeen nga ci liggey liggey bu am solo wax deug yalla fu turu cheikh na cheikh sat bu egg fu mbindu cheikh na cheikh sat bu egg fu ay acteuru cheikh na cheikh sat bu egg vous avez participé positivement dans leur jour té nak tarixa bu amul culture lolu folklore la du tarixa té suñu serigne cheikh na cheikh sat bu nak yalla muccel na ci lolu mom mamam dafa wax bayam wax mom wax kër gi rek ngay ñew mam bind bay bind dom bind fi nga koy fekk fi kër cheikh na cheikh sado bi kan moko jur cheikh na cheikh mohammed badul lamu way ken wayuko kan moy mamam cheikh abdul qadir jilani moy le prince des saints kan moy sen mam sayyidina mohammed mom la yalla jox alquran kon nak dañuy sante yalla ñun khadir li tax ñuy sante yalla moy ñun dañoo am lu ken amul sama dernier message nak xam nga lan la moy ñu bëggante deug la te soppante yeenante jam ñi ngi nan deug la deug la deug la waye deug la gogou dañ ko wara conscientiser ñun nenañ ñu dekk ñu senegal nenañ ñu dañ fa joox waye def na ni waxna ci plateau bu ne la cheikh na cheikh sal bu def senegal buñ ko genné senegal xorta ci def kon fatou nak lool la koy jëmmal moy ñu bëggante ñu soppante ñu yaakar cheikh na cheikh sal deug la gëm cheikh na cheikh sal fonk suñuy serigne talibé day am kaddu talibé day am digël talibé day dox ci digël té bo amé serigne bu melni cheikh ayya muy khalife général des khadir koku war nga ko dégg ndax kenn melul ni mom ci jamono moy donay mamum sayyidina mohammed sallallahu alayhi wasallam moy doomu cheikh na cheikh talib bu ye doomu cheikh talib bu yépp dem nañ mom do nga fi dess ci goor mom cheikh ayya yalla na fi yag yalla na dundu 100 ans sans ordonnance barki sayyidina mohammed mu yag ñu jité kep kuy setu cheikh mulen di faté di abonné wu suñu chaîne Oussat TV ak di bëss cloche de notification bi len di indi vidéo yu bëss yi cliquer bindu bu xonku biñ bindu s'abonner ni so cliquer ba paré gis nga amna cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soko cliquer gis nga ñetti cloche moy génn nga cliquer ci kaw fiñ bindu toutes les notifications comme ni soko défé abonné nga ci canal bi activer nga notification lan mo ci dess bala nga dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko woné ni aimé nga vidéo bi té li nak do ci